yaa jamaa yi ci man yaa koor yi ci man yaa def lépp ci man nee na bu ko yëgal nee na bu ko yëgalee day yomb nee na Sëriñ Abdou Khafour nee na dafa xam ko ci xale nee na Sëriñ Abdou Khafour nee na jabar dafa miir ba pare am caat am cas am catasas nee na moo tax nee na bu ñu koy naan njëkkee nee na dafa fekk nee na dafa gis dëgg di xalaat rek nee na dafa xalaat tuuti kan laa ko war a njëkkee ku war a ñëw moom nee na mooy xool rek du ko wër rek ba jékki-jékki rek nee na yow ma doon sëñ bi Dakar tànn tuuti nee na yow ngay doon nee na dafa kontaan nee na dafa amoon dëkk lu ñaaw sax nee na ñu baaxaat ko waaye moom nag la jungam da koo bëgg ndax ci kaw yaram tegginam xam mooy kan respecté ko nee na boo ko bàkkee lay yëg Cheikh Massamba yi sa jiw kenn du yow ñëpp yëngu nag rahim asalu man laysa lahu kufuwan ahad sallallahu alayhi wa sallam gënal bi mu sant yàlla jëm ci yonent bi noonu di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér di siyaare tey ñaanal baax jëruñam rakkam ju baax ji di Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad bépp ñu toog fii nag ci kanamu soxna Mame Faty Mbacke bintu Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad ñu nekk fii tey ngeen yandoog nun ci màggalu Serigne Abdoul Ahad bis bi nga xam ni Serigne Touba moo ko njëkk a màggal njëkk cee teral ña mu nekkaloon ci bisu tey bii Serigne Touba tey jii la waxoon ni gan gii am naa ci moom yaakaaru Serigne Touba joojee nag yàlla def na ko ndax Serigne Touba yaakaaram du tas te Serigne Saliou nee na yaakaar ju tas miinul yoonu kër Serigne Touba moo tax Cheikh Abdoul Ahad doon wax naan joma ma war fullaa ma war ak ngor ndax bi Serigne Touba di julli ci géej gi bu fa desoon du ma juddu ndax julli na ci géej gi ba dem Mayomba wàññeeku dem Gànnaar dem Thiène ba ak si Njaaréem may door a feeñ jamono kon jom rek moo ma war ak fulla ak ngor ak liggéeyal Serigne Touba teg ci sama bakkan kon nag jàmbaar jooji moom lañ doon màggal tey ci kilifteefu nag Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem njaboot bi soxna Mame Faty Sidi nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp am di jàmm yi mbokk yi soppe yi wëllëre yi bàyyiwul kenn bu jiitalee ci cant gi daal Serigne Sidi mi nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad sant na mbooleem njaboot si Abdoul Ahad yëpp dugg nañ ci biir di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér di siyaare bu baax kilifa gu baax gi nu ko dénk muy Serigne Abdou Khafour Mbacke mu Serigne Moustapha moomu Cheikh Massamba sant ko gërëm ko ñaanal ko ak mboolem njabootu Cheikh Massamba gi ndax ñoom ñëpp ñëw nañ ci màggal gi ànd koog moom xaritam yi wëllëreem yi soppeem yi am di jàmm yi mbokki deretam yi kenn desul ñëpp ñëw nañ ànd ak moom bis bi te nag moom bis bi rek la am ndax buñ koy tudd nag di tudd Sëñ Touba Serigne Abdoul Ahad tax moo tax moom moo woote woon wax ni damaa bëgg ñëw màggal Sëñ Abdoul Ahad ba noppi ñu boole ci ak cant sant Sëñ Abdoul Ahad nam ko bëggee woon nag alhamdulilah rabbil alamin yàlla defal kon yàlla ci jàmm na ci barke Sëñ Abdoul Ahad moom daal yéene mooy liggéeyal Serigne Touba ak taxaw ci yittey taalibe yi ak seeni soxla moo tax mu takk ndiggam dem liggéey yi muy jigéen ju am jom di nitu valeur di nitu qualité koo xam ni toogul benn yoon naan su ma doon góor wala mu toog benn yoon tàllal loxoom bii ndax addiye yàlla na ci moom war na koo mën a lekk ndax moo ko moom waaye daa takk ndigam dem liggéeyi ba mu liggéey ba am li mu bëgg nag mu santeewaat ko Sëñ Abdoul Ahad kon yàlla nañ ko teewee at yu bari ci barke Sëñ Abdoul Ahad noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah